expose les migrants à toutes sortes de tentatives. L'Afrique a été toujours un tonneau de modèles, de valeurs. Les jeunes Africains doivent promouvoir les valeurs positives africaines. Je préfère rester chez moi que d'aller aventurer. Big Mac Jolof parle avec la jeunesse africaine. Ñu jëriñ suñu réew te jëriñoo suñu réew. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Dootuma dellu yoonu suuf gee ba tegu si. Budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay teeru si. Wàññeeku na dematuma ndax ñàkk a tax ñu xatal ma suufeel ma tuumal ma bañ tax am njiital ma gisatuma dajale la ma yoroon déggu yoonu li bi Itaali sànneeku ñàkk a xam fooy daali waaye wàññeeku na dematuma jaratu ko lay dee waaye suma suluñu ko buñ may fay sax bëggatuma am doom sama ginnaaw xaruma batuma dégg yoonu suuf géej ba tegu si budul rappalaan waa Babylone luñ ma gis bay teeru si Europe gënul sama réew te waa Europe gënuñu ma kenn waxuma dem naa gis naa léegi yeewu naa damay toog suma réew jariñoo jëriñaale suma réew ndaw laa te sama réew man la yaakaar wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis teeru si wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko maam daane la woon na sët yeew bu mi jaami maam ñun buñ ko feew fekke dootuma boole ci riiru clandestin est-ce que Babylone sax la ne sama destin man dama di ci bii la yoon bët lëndëm xel muru fit dem ay ngooni ngoon ndaje xeet bu ne béy Afrique bu ne ku ne jóge fu ne góor jigéen mag bu ne li dugg kaso ci yoonu li bi Itaali dafa bari lool immigration irrégulière xaruma te demuma guerre ñàkk xama ma dugaloon fii li wàññeeku naa yeesi suma askan yeesi suma askan yeesi suma askan